mu ne ku ñu wax Mujaahid nee na nekkoon naa ci Abdullah ibnu Abbas ndax Abdullah ibnu Abbas mooy fóori yi nga xam ne yàlla daf kaa déggaloo woon alxuraan yonente moo dóoroon ëpp dënam ne yàlla na ko xamal taawil alxuraan xele la woon waaye ay baayam yi xëy Omar ibnu Xataab matoon nañ ko ay baay waaye fuñu masaan jaaxle moom la ñu mujj a laaj taawil bu ñu laaj masaan jaaxle ci alxuraan dégginu buñ ko laajee mooy moo koy wane Mujaahid ne nekk naa ci Abdullah ibnu Abbas benn waaye daal di ñëw nekk dafa fase jabaram ñetti yoon dana fase naa jabaram ñetti yoon ndax yoon dina mën a may mu delloo jëlaat nee na Abdullah ibn Abbas noppi ni cel la ba ma jortu ne da koy delloo waaj mu ne kenn ci yéen dana koy dem di war ak ndoxam di def topp bànneexam def lo ko neex ñëw naa yaa ibn Abbas ngeen di def seeni mooy yàlla bëgg a màggatu leen sa jabar araam na loolu la ko def ku ne xam nga ne baat la buy texale ab sëy te muy saw làmmeñ ak pont doo nga tax foo néew rek ne fase naa rek ne mu nekk araam na la mu nekk mooy daka caa teg sax nekk mooy nga sa borom sa jabar tas na asayta rabbak wa baanat minka imraat wallahi jigéen ña nga xam ne ya is na dañoo naagu minal mahidi ci mbërëg jigéen ñi naagu ba dootuñu gis mbërëg ngir ak mage minisaayikum seeni soxna inir tabtum dem sikka ngeen fa iddatuhunna seen idda salaasatu ashhur ñetti weer la wallahi ak jigéen ñi nga xam lam yaxit na mbërëguñu ngir ak ndawe ñooy iddawu ñetti weer mag moo dootul gis baax ak jigéen ju ndaw ju gisagul baax ñii kuñ ci fase ñetti weer lay toog weer bu nekk taxawaayu benn baax waaye jigéen ju toll ci gis baax faseem iddam moo di ñetti weegal bu dee kuy nàmpal ñaare ñu baree bari buñ dee nàmpal duñu gis reegal duñu gis baax bu dee ku toll foofu nag tey nàmpal balaa iddaama jeex dafa gis da baax de xanaa doom ja fer wala mu feral doom ja ndax mën a gis baax waaye fekk gisu ñetti reegal rek idda ja jeexu ak ñu baree googu nag bu ko defee mu am ñetti weer gisu fi benn baax kenn daal koy bëgg daal koy may nañu nit nag ci idda sëy naa moom sëy bu araama ngoogu nag bu sewa ngoogu nag waaw sëy bu araama ngoogu nag te ñu bari nañu koy def parce que kuy nàmpal moom ñetti weer rek ñu ne day jeex ne benn waay bëgg daal koy may daal koy yóbbu lu araama ngoogu waaw bu fekkee ne dafa bëgg da ngaa gis waaye ju ko bëgg na daal na nga ko daal di feral doom ja rek mu bàyyi nàmpal ba ku koy bàyyi rek bu waxtoom di jot daal gisaat regal ndax nàmpal gi muy nàmpal moo tee regal bi ñëw bu ko defee bu amee nag ñetti baax sëy ba day door a jeex nga mën kaa maye waaye fekk loolu amul boo ko maye yaa ngi maye nit ci kaw idda te ku maye nit ci kaw idda def nga lu araam ñetti weer mooy seen idda wal wa ulaatul ahmaali boroom ëmb jigéen joxe dañu ajaluhu na seen jeexu idda an ya dax na mooy bu ñu juree xam lahu na seen ëmb seen wasin mooy tax seen idda jeex jigéen bu xisee ëmb rek ku ëmb nag moom bàyyi moom saa yu la neexee bàyyi ndax moom iddaam moom balaa idda jeex dafa wasin moo xam idda yi ténj la wala idda yi fase la bu dee kuy ténjel bu juree rek ténjam jeex na bu dee kuy fase bu wasinee ab sëyam iddaam mat na mën nañu kaa daal di may wa man yattaqi ku ragal allah yàlla échange dana defal loo ñeel ko min am ci mbiram yusran ak jàppale zalika loolu amrullahi mooy ndigalu yàlla anzaloo wàcce naka ilaykum ci yéen wa man yattaqi ku ragal allah yàlla kafir dana faral anu ci moom sa yaati ay ñaawteefam wa yumasim danay màggal loo ñeel ko ajran ak pay fu mu waxee rek balaa dem dellu si waat baamtuwaat ragal yàlla ndax mbir mi ragal yàlla da cee war a am ndax moo tax yàlla di ko baamtu fii ndax jigéen li tax ñu di ko fase mooy nga am naqar ci moom am loo sib ci moom tax nga bàyyi
léeg-léeg nag naxar woowu jëkkër jee koy sabab te duñ ko yëg bundu xatal ka ba mu def lu ñu ko fasee moo tax yàlla lu mu naan na ngeen ragal yàlla lu mu wax na ragal leen yàlla askinuhunna na ngeen leen dëkkal min haysu sakantum fi ngeen dëkk min wujdikum seen kattan seen kemtalaayu kattan am bu fekkee ne ku bari doole la na jëkkal dëkkal jabar ja na mu ko daan fuuf ca këram yu nga xam ne yu ko baax la di ko jox dunde na mu ko daan joxe ki mu fase wala tudaaruhunna bu leen lor di tudaayiqu alayhinna ngeen man leen tiisal ngir ñu mën a génnal seen bopp ndax comme dañ yoon dakaa may danga kaa jox sa kër mu dëkkee ka ba kay dañuy jeex nga bëgg kaa xatal pour mu génn nga man cee dëkkal keneen loolu lay bañ bu leen xatal pour ñu génn ngir ñu mën a génn seen bopp wen ku ne dem nekk nañu wulaati xamlin di boroomu ëmb fa anfiqu na ngeen dundale alayhinna ci ñoom na ngeen leen dundal ataaya dax na ba kër ñuy wasin jur am lahu na seen ëmb ba ku fase koo xam ne dafa ëmb nag yaa ko war a dundal ba kër muy wasin fa in arda'na lakum bu fekkee ne nag ki ngeen fase dafa leen di nàmpalal seen doom di ngeen a fase kuy nàmpal fa aatuhu na ngeen leen jox bu juróom na seen ak pay ak nàmpal ga nag léegi yaa koy jox ba kër muy feral loolu lépp ñi réew mi ñi ko ciy def bariwul kenn du ko def sax daan kay fas kay bàyyi ka mu nekk ab coono di nàmpal sa doom rek loolu dina ko wax nga def sa kem kattan kem talaayu kattan fa aatuna ujuruna wa atimuru na ngeen diisonte baynakum seen biir bi maarufin ci yiw jigéen ji bala mën a nàmpal bañ laa laaj ak payit dara nekku ci yow itam na nga koy bul ka xatal bañ kaa jox la nga xam ne moo ko war a doy wasartum dem da ngeen a ñàkkante maanaam jëkkër amul doole ju mu joxe luñ nàmpale wala bu jigéen ki dafa laaj pay goo xam ne gii ëpp na nangam lañ may jox këlit manu ko fa sa turdihum kon dina ko man nàmpal loo ñeel ka nàmpalal ka uxraa beneen jigéen waaye lépp nag fere bi jëkkër jee ko war a yor bu yaay ji man ne nangulee nàmpal li mu koy jox kon nag mu jox kenn bu ko nàmpal te jëkkër ji fay lu yun fi nay joxe nay dundale suuf saatin borom wërsëgu yaatu min saati ci yaatu wërsëgam ci yaatu wërsëg nag bu mu ngotta na def yaatu wërsëgam na fa wane wa man xudira ku ñu xatal ali ci moom risqoo wërsëgam fal yun fex nay dundale mi ma ataahu laaj li ko yàlla jox mooy li nga doon laaj ku yàlla xal wërsëganoog la ko yàlla jox ca lay joxe ndax laa yukallifu du togg laaw yàlla nafsan benn bakken illa ma ataaha lu muy lu ma ko jox ci wërsëg yàlla du togg benn bakken lu mu ko joxul sayacalu danay def allahu yàlla ba'da usrin ginnaaw ak jafe yusran ak jàppandi yàlla dina def ginnaaw ñàkk am koom okaayin bari na dëkk okaayin min xaritin bari na dëkk boo xam ne atat réy lu na an amri rabbiha ci mbir boromam bu rusul yi ak yonente yi boromam fa xaasabnaaha ñu xisaab ko xisaab sadida bu taratal wa azabnaaha nu mbugal ko azaban mbugal nu kuran ku ñu sibu mooy bu bona bon bari na dëkk boo xam ne bi réy lu na te wàcc naa ca mbugal ca ñoom fa saaxat ba mus na wa baala amriha musibam mbiram wa kaana ba nekk xaaxibatu amriha mujjuk mbiram xusran nekk ak perte ahata xaroona allahu yàlla lahum ñeel leen ñoo ñuy def lu bon ba yàlla alak leen beew ba yàlla dal ci seen këpp xaroona leen azaban mbugal shadid gu tar ba taxu na ngeen wattandiku allah yàlla yaa ulil albaab yéen borom xel yi allasina mooy ñi nga xam ne amano gëm nañu yàlla xat ansala wàcce na allahu yàlla ilaykum ci yam jëm ci yéen sigran alquran yàlla kat wàcce na ci yéen alquran rasulan wàcceb yonent sigran rasulan nekkul naatun li sigran du naatu sigran yàlla wàcce na sigran alquran wa ansala rasulan akab yonent yetloo buy jàng aleykum ci yéen ayaati laay aya yàlla yi mooy alquran ci mu wàcc bu bayinaati lu mu ne nekk lu bir li yoxi jagir mu mën a génne li ci na gaañoo xam ne amano gëm nañu waa am te ñu jëfe saalihaati farata ak sunna man leen génn mina sulumaat ci lëndëm kéefar ila noor jëme leen ci leerul islam wa man yumin ku gëm billaahi ci yàlla wa yaamal tey jëf saalihan jëf ji yiw yudxilu dana ko dugal jannaatin ay ajjana tajri yu daw dawaan min tahtiha ca suufam al anhaaru dex ya yool ya nga xam ne ñooy yooli ajjana
xaalidin mbir mu ñuy beel fiihaa ci àjjana abadan faw xat asana rafetal na allahu yàlla lahu ñeel ka risqan wërsëg allahu yàlla si muy buur bi nga xam ne xalaqa moo bind sab'a samaawaati juróom-ñaari asamaan minal ardi bind ci suuf si mislu na lu toll ni lu mel ni ñoom mooy juróom-ñaar waaye juróom-ñaari suuf yi bokkul ak juróom-ñaaru asamaan juróom-ñaaru asamaan benn laalu ci ak sa morom benn laalewu ci ak sa morom asamaan bu ne dafa wër morom ni ko bul wëre yoon benn asamaan seen diggante soriwaat na loolu doxam juróomi téeméer at bu muy nekk juróom-ñaar suuf si nag seen téele yi dañoo taxaloo juróom-ñaari téele suuf la yu tegaloo mu nekk benn suuf dara newut dañoo tegaloo juróom-ñaari téele yu taxaloo la waaw teg ci kaw tegale leen bu juróom-ñaar ñiy gas ci suuf si dañu dab loolu waaw ci volcan yi foofu la mu ne tanazzalu danay wàccalu al amru mbir ma danay wàcc al amru mbir ma bay noonu ci diggante asamaan yeeg suuf yi mbiru yàlla daala mu ngeen xam ngeen xam ne ànd laa naka yàlla xadirun aji attan la ala kulli shay ci lépp lu yàlla xam ne mën na lépp ngeen xamit ne ànd laa naka yàlla xat axaata beek na bi kulli shay ci lu mën a doon ilman ak xam-xam lu ne xam na